nee nañ mënut am portable ba dem dafa taxal portable gendarmerie ñu ne Ousmane Sonko boobu daal ñoom jàpp nañ ko teg nañ ko loxo waane Ousmane Sonko bi nga xam ne nee nañ tëj nañ ko ñaari at ci affaire Adji Sarr nee nañ Ousmane Sonko boobu daal gisuñu ko nee nañ dem nañ kër góor gi gisuñu ko nee nañ dem nañ Ziguinchor gisuñu ko nee nañ dem nañ prison bi nekk nu mu tëddee ci Sébikotane gisuñu ko nee nañ dem nañ ko seeti hôpital gisuñu ko te Ousmane Sonko boobu bind na leen ne leen man atte bi ngeen ma atte tëj ma ñaari at d'accord ma ci ndax lan justice boo xam ne bii bu fekkee ne moom nangu nañu loolu mooy liñ ko tëj ñaari at day nasaxaay ñu jugé waat ko mais Macky Sall nanguwu ko loolu yàq réew mi mënu ko weesu ñii wax ko ñu demaat barki démb ki nga xam ne mooy àtte Ziguinchor ne li ngeen ko génnee ci liste électorale bi du yoon dugalaat leen ko ci Macky Sall bañ écraser la justice rusloo justice ñu ngi xool nag ubbi suñuy bët ba xam justice boobu lan lay réagir ci li nga xam ne moom la Macky Sall def union des magistrats ñi nga xam ne ñoo yore couleeru magistrat yëpp ñiy àtte ñu ngi leen di déglu ba xamit ñoom lan la ñuy def parce que Ousmane Sonko fa mu nekk yoon moo ko fa téye yoon boobu nag moo fabaat daan teg ko ci ndoddum Sénégal ci ndoddum état Sénégal mais état Sénégal bañ na ci ndigalu Macky Sall yéen magistrats yi ñu ngi leen di déglu ba xam lan mooy nekk seen réaction ëllëg c'est très important alors mais tout cela ci gàttal rek 2024 incha allah ci kàttanu yàlla Ousmane Sonko dana nekk pouvoir Ousmane Sonko dana nekk pouvoir 2024 Macky nga dégg loolu nga xam ko mënoo ci dara bu boobaa nag ah amul tëdd ba 2 heures du matin day wala guddi ngay dem di seetee xalif généraux amul de lu waay ne lu waay rendi see loxo lay laaj faut faire très attention nee naa la woon Ousmane Sonko c'est du granit chauffé au volcan mën na ko briser c'est impossible te loolu la Macky di essayer il peut pas briser Ousmane Sonko et il peut pas nous briser ñu ñi ñëpp moo tax may lancer un appel d'abord ndaw yi nga xam ne ñu ngi jël gaal yi di dem parce que ñi ci ëpp ñëpp xat-xat yi Ousmane Sonko nekk moo tax ñu ñàkk yaakaar waaye rikk nag maa leen di ñaan xale yi bu leen dem bu leen yàq liggéey bi ngeen doon liggéey boobu ba léegi 2024 projet bi dafay taxaw ala kuliyal te dañoo bëgg ngeen fekkee ko bu leen jàpp lii nga xam ne moom la Macky Sall di def di bundu xatal Ousmane Sonko non c'est pas possible xam na ko moom Macky il le sait parce que yi muy def yëpp pour que son candidat Fantos mën a jàll je l'appelle vraiment bébé Amadou mais il est toujours au biberon hein Macky moo koy jox toujours muy namp quoi il veut pas se sevrer comment un candidat qui veut pas se sevrer un candidat qui est au biberon on va lui confier les destins d'un pays c'est pas possible quand même c'est impossible qu'il gagne je me demande même est-ce que bis bu
Ousmane jógee taxaw moom dana continuer nekk continuer sa candidature sera pratiquement impossible. Mais dégg ngeen Macky Sall oui le bilan matériel de Macky Sall etc. C'est pas vrai. Il a le pire bilan de tous les présidents du jaar Sénégal. L'autoroute yëpp sous mon magistère avec Ablaye Wade. Il n'a rien sorti de sa tête. J'ai les documents mi ngi fii. BRT ñun la. TER ñun la. lu fi réalisé ba nit ñi bëgg ko naw ci loolu bu ngeen bëggee ma génne leen portefeuille bi teg. Quand j'étais ministre des infrastructures tout VDN bi jëm géej gi bala ma fay jógee sax amoon nañ financement fonds commercial de 8 milliards. On voulait même faire une autoroute Scat Nouakchott. Tous les tracés a été fait sous le magistère d'Ablaye Wade. Il n'a rien imaginé, rien. Son seul bilan mooy 1500 Sénégalais ñu tëj leen ci kaso yi. Son seul bilan mooy toroxal wala bunduxatal le leader de l'opposition boo xam ne benn président mosu ko def. C'est vrai Senghor jàpp na Mamadou Dia tëj ko 12 ans ou 13 ans ou 14 ans ba mu ñàkk ay bëtam, mais Senghor respectait ses détenus politiques te ñoom ñoo bokkoon camp sax. J'ai fait 26 ans accompagné Ablaye Wade tëj nañu kaso bu dul benn du ñaar, mais Abdou Diouf da daan respecté Ablaye Wade moo tax mu daan mën a dugg gouvernement génnaat et cetera. C'était ça le jeu de la démocratie. ba ñun bi ñu defee grève de la faim sax en 1994 5 jours la ñu def Abdou Diouf génne ñu ak Ablaye Wade. mais Macky Sall mbañeel gi mu bañee Ousmane Sonko ba di ko teg lii la personne ne peut comprendre. Et pourtant Ousmane n'est pas un homme méchant. Je peux en attester. li ñuy wax Ousmane mu sell mi et cetera xale yi di wax c'est vrai parce que je l'ai pratiqué xam naa ban genre homme la. C'est vrai. Maintenant il y a son discours. Le Sénégal au Sénégal et aux Sénégalais. Mais c'est ça le patriotisme. Discours auquel devraient adhérer tous les Sénégalais. Est-ce qu'on peut lui reprocher ça? Impossible. Alors, c'est pour cela que il faut libérer Ousmane Sonko parce que, comme je l'ai toujours dit, la stabilité du pays en grande partie repose sur les épaules d'Ousmane Sonko. Macky Sall, li mu jàpp Ousmane Sonko, même lui, il n'est plus en liberté. Macky Sall, il n'est pas libre, hein? Il est en prison. Mëntu dem Kaolack, mëntu dem New York, mëntu dem Paris, mëntu dem Maroc. Xam naa léegi sax buy génn palais pour dem këram nga guddi la ko fi jaar. Loolu la ñuy wax nit ku gëlëm. Gëlëm parce que gëlëm ak réer bokkul. Ki réer boo ko jooyantee ne ko fii la mu ne waat waa d'accord yoon wi fii la mais ki gëlëm xel mi day dem boo ko walbateeg tam ne ko fii rek mu ne dañ may nax ci cercle boobu la nekk c'est le cercle gëlëm xamatu fu muy teg tànkam. Mais le peuple a décidé et je voudrais à l'instar de Madame Maïmouna Bousso parler encore à la communauté internationale. Vous n'allez pas me dire quand même que Macky Sall vous a marabouté avec toutes les violations des droits de l'homme, des droits de la personne, des droits de l'opposition, un refus systématique d'appliquer les décisions de la justice de son pays, un refus systématique d'appliquer les décisions d'une communauté sous-régionale à laquelle ou auquel il appartient. Et personne
dans la communauté internationale ne réagit. Et vous dites toujours que le Sénégal est un pays de démocratie. Et vous dites que vous êtes nos amis. Et vous dites que vous investissez et que vous avez des intérêts dans ce pays. Et que si un président d'un autre pays a les mêmes comportements, vous le dénoncez. Macky Sall fait tout ce qu'il veut. Et vous êtes en train de lui préparer sa sortie, tout en sachant qu'il est en train d'écraser sa justice et de favoriser l'exportation de notre potentiel le plus important, les ressources humaines, les jeunes de notre pays. Vous voulez qu'on croie à votre amitié? Non, ce n'est pas possible. Nous ne vous demandons pas de vous ingérer dans les affaires intérieures du Sénégal. Mais c'est vous qui prônez partout à travers le monde que vous êtes des défenseurs des principes universels de liberté et de droits de l'homme. Et quand ces principes sont bafoués au Sénégal, vous faites silence radio. Moi, en tant que président de la conférence de Yewwi Askan Wi, j'ai écrit depuis le mois de juin au commissaire des Nations Unies pour les droits de l'homme à Genève. Il n'a même pas daigné nous faire une réponse d'attente. Il ferme les yeux. Et après, ils applaudissent Macky Sall. Et vous voulez que nous, on se taise au Sénégal? Ce n'est pas possible. Vous devriez même vous abstenir de le recevoir. Parce que quand il ne respecte pas les droits de l'homme, mais si vous le recevez, nous, opposition, on considère que vous êtes des complices. C'est notre perception, hein? Et les Sénégalais en sont conscients. Et c'est comme ça, par ces attitudes, des comportements de cette nature, que se façonne dans la conscience des Sénégalais le rejet de nos relations et de notre coopération. Et après, vous criez que nous sommes qu'ils sont des anti-occidentaux. Non, ce n'est pas vrai. La faute vous revient. Mais ce n'est pas trop tard. Nous sommes des démocrates. Nous supposons que vous l'êtes. Vous êtes des démocrates. Mais il faut qu'on coopère dans le cadre d'une démocratie sincère. On ne peut pas nous brimer à tout instant. On ne peut même pas manifester. Depuis combien de temps nous, on n'arrive pas à tenir un point de presse? Depuis combien de temps? Ça, c'est fait partie des points de presse exceptionnels. Alors, vraiment, je voudrais ça aussi lancer cet appel, parler à cette communauté internationale, et j'ose espérer que cette fois-ci, je serai entendu. Les étudiants. Nguur gi li ñu bëgg mooy dem bay mois de mars yooyu, soit comme ni ko Damba ñu def année blanche, wala ñu ubbi université bi bu élection yi jàllee. Xam nañ ne nous sommes informés, loolu lañ bëgg. Parce que nee nañu étudiants yi bu ñu dajaloo fii, ñi nekk UGB, ñi nekk Dakar, et cetera, dañuy influencer ci élection yi. Mais boo leen tasaaree ku nekk dem si dëkk, et cetera, ba élection yi jeex, ils se trompent. C'est pour cela que nous lançons un appel au SAES. Nous savons que ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax, mais ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a mettre la pression sur le gouvernement pour que ñu ubbi université. Depuis kaas yi ab université boobu léegi amul benn lu ñu fa commencé réparer dara, dañoo dem croiser les bras. Ci temps yi la SAES commencé yëngatu, ñu commencé ñoom it di yëngatu tuuti, mais avec une mauvaise volonté. C'est un problème national très important et on ne va pas leur permettre de devoir vider une allée blanche, muy porter préjudice à nos enfants. Et vous, nos amis de la presse, ça ce n'est pas politique, il s'agit de l'intérêt national. Vraiment, à vous aussi, maa ngi leen di lancer appel pour que tous les jours ngeen penchez-vous sur la question de l'université sénégalaise.
ku ne xam ne ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax